ñi ngeen di topp teg leen palaasu yàlla jàppee leen moroomi yàlla te duñu ay yàlla mënuñoo bind weñ buy naaw dañ yaxluqu zubaaba weñ buy naaw mënuñu ko bind waaye yemuñu fa ku ci yoroon ñam ku ci yoroon lekk di lekk wala nga yor dara di ko naan weñ wi dal ci jël ci dem la ca wel wi jëñ mënoo ko récupérer mënatoo ko jël yow kon kay daw fa taalibul matlub kon yow mi nga xam ne yaay aji sàkku ji ak ki ngay sàkku ci moom yéen ñaar ñëpp da ngeen a lot ki nga xam ne mooy ki lottul mooy borom bi suñu borom mu ne adduna bii ñiy jéem a saxal yàlla beneen yàlla budul moom xam leen ne su fi ñaari yàlla newoon adduna bi yàqu sell yàlla sell na mooy borom gongu gu màgg gi te yàlla sell na ci melokaan yi ngeen koy jox di ko wutal ay morom ñi ngeen di woo te duñu yàlla ay jaam lañ comme yéen na ngeen leen wuyu bés dana ñëw nag ngeen woo leen duñ leen wuyu su fekkee nekk ngeen ñoo xam ne ñu dëggu ngeen mbokk yi xam-xamu tawxiid dafay woote ci lépp loo xam ni dafa tege ci al toppe goo xam ne al toppe gumba la topp li fi jaaroon ci ay baaxu maam te dëppoowut ak waxi yàlla ak yonent bi dëppoowut ak diine gu yàlla wàccee dafay woote nañ ko bàyyi mbokk yi ñu xam ne tawxiid mooy àq bi borom bi am ci jaam yi ñu war ko defal tawxiid wéetal yàlla moo tax sunu borom sàkk jaam yi moo tax yàlla sàkk li fi nekk pour jaam yi mu mën a jàppandal ci jaam yi ñu mën a nekk ci condition yu baax bu ñu mën a jaamoo seen borom suñu borom sotti ci jaam yi ay xéewal yu feeñ ak yu nëbb yu ñu yëg ak yu ñu yëgul yu ñu xam ak yu ñu xamul suñu borom joxe garantie képp ku faatu ci tawxiidam gii suñu borom àjjana la lay teere àjjana la lay yóbbu àjjana la lay fay fa la lay dugal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak Muaz ibnu Jabal ba yàgg mu ne ko yow Muaz ndax xam nga lan mooy àq bi nga xam ni moom la yàlla am ci jaam yi ak lan mooy àq bi nga xam ne moom la jaam yi am ci yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko waxee loolu Muaz ne ko yàlla ak yonent bi ñoo xam ci beneen riwaaya yeneen saxaaba ñu nga fa woon ñu ne ko yàlla ak yonent bi ñoo xam yonent bi ne ko àq yàlla ci jaam yi de ñu jaamu ko wéetal ko bañ kaa bokkaaleeg dara ak lu mu mënti toll duñ ko bokkaaleeg dara àq bi nga xam ne nag jaam yi am nañ ko ci yàlla mu war leen ko defal ci ay mbaaxam ak ngëneelam mooy borom bi du mbugal ku ko bokkaalewut ak ku ko bokkaalewut ak dara du la mbugal du la tàbbal sax mbokki tawxiid mooy xam-xam bi gën a tedd ndax dafa aju ci jëmmi yàlla aju ci turu yàlla yi aju ci melokaanu yàlla yi te yàlla moo gën a kawe lépp loolu moo tax xam-xam bu aju ci jëmmam moo gën a foor mbooleem xam-xam yi te loola mooy li yonent yi doon woote mooy li tax yàlla yónni leen comme ni ko borom bi waxee yow Muhammad yónni wuñ yonent bu la jiitu lu dul da doon wax aw nitam ne leen bu leen jaamu kenn ku dul yàlla bu leen jaamu kenn ku dul yàlla yonent yëpp loolu lañ doon woote kon jàng xam-xamu tawxiid jàng ko farata la parce que soo tawxiid su baaxul sa diine du baax farata la ci bépp julit góor jigéen mag ak ndaw ndax nit ki diineem pour mu baax foog wéetal yàllaam baax foog pas-pasam baax loola dafa lëkkaloo dafa ànd loolu moo tax suñu borom araamal ci aji bokkaale ki faatu ci bokkaale araamal ci moom ajana yemu fa suñu borom waral ci moom dëkk safara ba pare suñu borom araamal ci li nga xam ne moom mooy safara sax safara ci képp ku faatu ci tawxiid yàlla araamal la ci moom mu sax safara même bu fa duggee du fa sax dana fa génn loolu moo tax doomu aadama yi aajowoo gi ñu aajowoo wéetal yàlla ak xam-xamu wéetal yàlla ak xam seen boroom ba jox ko àqam bañ ko booleeg seen moroom loola moo gën a foor fuuf aajo bi nga xam ne mooy lekk ak naan parce que lekk ak naan soo ko ñàkkee da ngay faatu rek soo ko ñàkkee da ngay faatu mais soo faatoo mën na am fa nga jëm nga texe fa mais wéetal yàlla soo ko ñàkkee mooy sa adduna yàqu na waaye sa àllaaxira yàqu na parce que da ngaa réere sa borom ba da nga koy jaawaleeg sa morom loola foofu la lay yóbbu loolu moo tax mbokk yi tawxiid foofu la doomu aadama yi foog ñu xam ni nit ki ci boppam mënta am dal mënta am tranquillité apaisement lu dul ne dafa jël xolam wékk ko ci yàlla leneen lu mu wékku xolam lu dul yàlla loola du ko may dal du tax mu am apaisement du faj ruuxam mar gi mu mar ci li nga xam ne mooy jaamu boromam ak xiif ko loola mënta faj ruuga loolu moo tax sa borom ngay jiital ci biir xol bi moom ngay jiital ci lépp yaakaar ko màggal ko fonk ko wéeru ci moom jàpp ni it moo lay jëriñ jàpp ni it moom borom bi moo lay lor loolu nit ki su ko defee ci la xelam di dal xolam ci lay dal waaye ruux gi ci la yëg ne ruuxam mi ngi dund ku àggul foofu nag sa ruu du dund jaam bi jokkaloo gi muy jokkaloo borom bi ci lay amuk dal waaye ci la yëgit ne ak jaamu yàllaam mi ngi am cafka waaye nit ki fii ak mi ngi jaamu yàlla te xol bi jokkoowut ak yàlla wéeruwul ci yàlla yaakaarul yàlla feesul xol bi jaamu yàlla googu lu mu ci sérieux lum ci sonn kooku du faj li nga xam ne moom mooy vide bi nga xam ni faraax bi nga xam ne mooy nekk ci xolu doomu aadama soxla gi nga xam ne moom la soxla boromam foog mu jokkoo ak moom directement mbokk yi lépp lu baax ci àdduna ak àllaaxira tawxiid mooy cosaan bépp mbonte bépp yàqu-yàqu ci àdduna ak ci àllaaxira bokkaale mooy sabab bi amul benn métitu àdduna benn jaaxle benn tolof-tolof benn jafe-jafe lu dul ne wéetal yàlla
moom moo ko mën a dindi. baatu tawxiid ci la yonent yàlla Yunus rëccee woon ginnaaw bi nga xamee ne nekk na ci tolof dem di waar aw nitam ñu koy moke di ko saboté mu gedd bàyyi leen dem te yàlla joxu ko ndigal jël gaal gi dem sunu boroom yónni jën wi daaneel gaal gi Yunus daanu ci ndox mi jën wi wan na ko mu nekk ci biiram la ko fa génnee mooy baatu tawxiid moo ko fa génne dafa tudd yàlla ne ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin te loolu mooy baatu tawxiid maa ngi seede ne amul benn yàlla dëgg bu dul yow sama boroom maa ngi seede ne man maay aji tooñ tey sàkku nga jéggal sunu boroom daal di koy jéggal kon baat boobu moo ko génnee ci jafe-jafe moo tax suñu boroom def tawxiid muy li nga xam ne doomu aadama bi jafe-jafe bu mu nekk bu delloo ci yàlla màggal yàlla yaakaar yàlla tudd yàlla mu sell suñu borom dina ko ci génnee mu gaaw wala mu yeex boobu tawxiid am na ay critères am na ay particularité yoo xam ne wéetal yàlla moom la am ba ca njëkk mooy tawxiid dafa taxaw dafa lalu ci gëm yàlla loo xam ni du débat da ngay gëm yàlla mu jeex féete boor nga xam ne gëm yàlla moom ci tawxiid loolu du débat waaye principe la fondement la da ngay gëm yàlla gu wér ne yàlla dafa am mooy sa boroom benn yàlla la amul kuñ koy bokkaaleel amul ndend amul maas amul moroom amul kuñ koy gam-gam leel wala kuñ koy tollool kenn mënul li mu mën kenn xamul li mu xam kenn sañul li mu sañ yàlla moo sàkk asamaan moo sàkk suuf moo sàkk li ci diggante bi gëm ne sunu boroom moomu du ku ñuy tollooleeg dara ci lenn du ci nguur gi du ci jaamu gi ñu koy jaamu du ci ay turam du ci ay melokaanam mbokk yi pas-pasu tawxiid pas-pas bu simple la bu yomb a dégg bu neex a dégg compliqué wul jafewul du lu ñu lay wax sa bopp di métti wala lu ñu lay wax nga laaj noppalu pour mën a jëlaat noyyiwaat mën a jëlaat élan wala lekk naan door a ñëw déggaat lu neex a dégg la waxi yàlla la waxi yonent bi la lu compliqué lu lëndëm ñëw ci dafa leer naññ parce que si borom bi la jóge te yàlla lu jóge ci moom day leer du lëndëm amul it ay jafe-jafe melul ni li nga xam ne mooy xam-xamu philosophe wala philosophie bu ñu lay jox di la ko jox ci bopp di la wax ne mbir mi fii la tàmbalee waaye da ngay waraat ba ñëwaat fii la tàmbalee waaye fii la teereewaat nii ngay jaar su ko defee ngay nekk di xalaat ba sa bopp di métti wala ngay ñaq wala ngay xiif loolu amul ci tawxiid pas-pas la it boo xam ni amul mbóot newu ci amul ay asraar tawxiid amul ay mbóot loo xam dañ naan la ci tawxiid mënuñu la koo jàngal wala buñ la koy jàngal dafa laaj heure buñ la koy jox parce que dafa laaj suuf si sedd lépp na teeg biriw du am dara du riir ci ngay ñëw ñu door la koo jox loolu amul ci xam-xamu tawxiid lépp lañ la mën a jàngal ci waxtu wu ne ci place bu ne ci moment bu ne ci bërëb bu ne loolu mooy li nga xam ne moo ci am beneen bi mooy dafay libéré dafay taxriir ak aqlul insaan yi dafay libéré xelu nit ki ci mu wékku ci ku dul yàlla da koy libéré ci bokkaale da koy libéré ci di wutal yàlla moroom da koy libéré ci mu gëm ne moom kenn na ko moom jaamu kenn la du jaamu keneen jaamu kenn la kenn mooy seigneuram mooy boromam mooy ki ko moom mooy ki am ci moom sañ-sañ moo koy digal moo koy tere moo koy sant moo koy bàyyiloo mooy boromam du leneen mu daal di tënku ci loola su ko defee kon kooku day libre yi tënku ci yàlla rek jàpp ne kenn moom ma ku dul yàlla day am liberté totale parce que moom kenn moomu yàlla rek ko moom keneen ku dul moom day jàpp ne yaag moom yéen a doon ànd doon ay jaam ca borom bi place bi nga am nag bu dee place xam-xam la wala kilifa wala bu mu mumti doon dana la ko jox waaye du jàpp ne am nga moomeel ci moom wala sañ-sañ boo xam ni da nga koy jox bu wuteeg bi ko yàlla di jox loola borom bi rek la koy jox su ko defee kon kooku day libre parce que jàpp na ne moom jaamu kenn la jaamu yàlla kese la du jaamu keneen loolu moo tax mbokk yi tawxiid foofu la yóbbu nit ki moo tax suñu borom wax ni na ngeen xam ni dëgg-dëgg àtte mooy àtte yàlla te borom bi li mu digle mooy ngeen bañ a jaamu keneen ku dul moom ku nekk ci loolu zalika diinul qayyim loolu mooy diina ji jub kocc ju amul dëng-dëng mooy lan mooy doo jaamu kenn ku dul yàlla boo niwul ci loolu sa diine am na dëng-dëng ad diinul qayyim mooy an laa taabudu illa iyyah bu leen jaamu kenn ku dul yàlla soo ko amee rek yaa ngi ci ad diinul qayyim waaye borom bi nee na walakinna aksara annaasi laa yaalamuun li ëpp ci nit ñi xamuñu ne loolu boo ci nekkee yaa ngi ci diina ji jub su ko defee ñu bëree bëri dañuy dëngal seen diine loolu moo tax aji àtte ji ak ki ñuy àtte ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci àtte borom bi subhanahu wa taala loolu moo tax Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu di xalifa yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi njëkk ginnaaw ba fi yonente bi jógee bi mu faloo dafa taxaw def discours mu ne atiuuni ma ataatu llaha fiikum topp leen ma fii ak maa ngi topp yàlla na ngeen ma topp kilifa gu nekk loolu la war a wax aw nitam topp leen ma fii ak maa ngi topp yàlla topp gi ngeen may topp da ngeen ciy ànd ak man ñu topp yàlla kilifa gu nekk war naa wax li aw nitam loolu Abubakar waxoon aw nitam te Abubakar mooy ki gën ci xeet wi ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne fa in asaytuhu fala taa'ata li alaykum saa bu ngeen ma gisee may def lu dul noonu bu leen ma ca topp su ngeen ma gisee may mooy yàlla bu leen ma ca topp su ngeen ma gisee may jalgati bu leen ma ca topp kuut na leen topp yàlla te xam ne man maa jàtt kilifa gu nekk lii la war a wax aw nitam Abubakar loolu la waxoon mbokk yi xam-xamu tawhid dafa dëppoog fitra dafa dëppoog xel dëppoog ni yàlla bindee nit amul loo xam ne day ñëw li yàlla bàyyeekoo ci yàlla xelum doomu aadama di ko rejeté su boobaa xel mi moo am jafe-jafe waaye li bàyyeekoo ci yàlla amul jafe-jafe parce que xel mu normal mu wér feebarul dara dalu ko borom daanuwul ci saret jinne sadd ko li jóge ci yàlla bu ñëwee da koy jël parce que yàlla xel mi ci yàlla la jóge li yàlla wàccee ci yàlla la jóge ñaari jóge ci yàlla mënul am contradiction mënul am safaan parce que ñaar yëpp ci yàlla la jóge su amee safaan rek kon kii bosom bi jóge woon ci yàlla moo commencé am problème waaye bi bees tàq di door a jóge ci yàlla moom muy texte tawhid yi kooku amul problème mais bii jóge woon ci yàlla yàgg ci àdduna ba am yu ko yàq moom moo yàqu waaye la jóge ci yàlla amul jafe-jafe loolu lu mat a bàyyi xel